waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf mbokk mi. waaw vidéo bi nga wax ne li ci mujj gi ngay laaj nga ne mbokk mi ci wax dafa wax ne yàlla du def dara ci barkeb kenn. waaw loolu de ci wet naam dëgg la ci wet laa mi ngi aju rek ci nit ki ci yan maanaam ci yan tolluwaay lay waxe ku ne xam ne suñu borom tabaaraka wa taala murid la murid mooy fa'aalun limaa yurid al iradatu safaana mooy al ikrah loolu nañoo ko jàng woon ci melokaan yooyu Sëriñ Tuubaa andi woon ci tasawuf sixaar ak yeneen téere yi mooy wa kawnuhu hayyan muridan xaadira al muridu ci suñu borom subhaanahu wa taala li jur mooy yafalu maa yasha wa yaxtaar yaani yafal bi iradatihi laa bi iradati xayrihi yàlla amul lan lu def ci coobareel kenn coobare boppam ci lay doxee kuy wax ci domaine bii de man nga ne yàlla defut ci barkeb kenn defut ci daraje kenn coobare boppam ci lay def ak kàttanu boppam waaye kay waxee ci domaine ne yàlla dana dogale mbir jaarale ko ci mbir kookaa man na ne yàlla mën naa def naa nga ci barkeb diw muy lu dagan ñëw ne benn xaadik boobu Abbas wax ne laaj nañ sax ne ko ndax ñu lay indil jàppukaay bes sàq bu kenn jàppoo ko nga di jàpp moo la gën a wala ñu indi li julli ñi jàppoo mu ne bal minal matahir demal li julli ñi jàppoo Ibnu Abbas teg ne kaana yabaasu léegi yénti daana yónnee ñu indi ko al matahir li ñu julli ñi jàppoo fa yashrabul maa minhu yarju barakata aydil muslimin léegi ñu indi ko li julli jàppoo mu di ci naan ngir yaakaar barkeb loxoy jullit ñi donte xadis bi wax nañ ciy wax waaye li leer ba leer rek mooy ñaan yàlla ci barkeb diw loolu tekki wut ne da ngaa xañ ne yàlla day def coobareem kay ci coobareem lay defee ci coobareem ci lay defee waaye nag léeg-léeg day tënk ay mbiram ci ay sabab léeg sabab bi tax suñu borom jox la mën naa jaar ci barkeb diw loolu mi ngi bokk ci xadis yi ñuy wax al istixaasa masaayil yu bari ay coow la diggante ulama yi wala boog liñ ci al wahabiya as salafiyatul muasira ak yeneen mazahib bi ci des dañ ciy wuti lu bare bari waaye leer ba leer mooy ab jaam sañ naan ñaan yàlla ci barkeb nangam ndax liñ tax mooy dañoo xamul farq diggante al yi nga xamee ne xissi la ak yi nga xam ne aqli la maanaam sañ ngaa ñaan yàlla ci barkeb julli bi ngay julli sañ ngaa ñaan yàlla ci barkeb koor bi ngay woor waaye suñu ñaan ci barkeb yonent sallallahu alayhi wasallam yow julli ngay julli yonent bi gën a tedd ndax yonent bi xam nga foofu suñu borom teg sag julli nag xamoo ba xam yàlla na ko nangu ko sax far loolu ne ak tawassul bil a'maali saalihaat tawassul ci jëf yu baax dagan na ñëw na ci xadis boo xam ne sax wax na ne ñett ñu doon tukki te doj ba muur seen kan man ñu tawassul seen jëf yu baax yu ñu am yaakaar tey nag gisuñ fu lu yéen sansam tawassulee ci darajaam moom waaw waaye daal la leer ba leer mooy tawassul moom nit du andi dalil bu wér kéng bu ko tere déedéet lépp jaam war a xam nag mooy yàlla moom day fi coobare boppam waaye nag amul dalil benn maanaam bu lay tere ne la waroo ñaan yàlla ci barke diw sàggam loolu incha allah taala dara ñëw ci wala taala axlam bi sawaab